pour firi ne yàlla dina far lu ko neex mu bàyyi fa. mu ne waa ji dafa dem ci yonent bi jamonoom yonent bi ne ko sa borom nee na sa dund xaaj na ko ñaari xaaj benn xaaj bi da ngay am benn xaaj bi da ngay ñàkk léegi nag yaay tànn lu ciy jiitu mu ne bàyyil ba ma diisu sama soxna mu dem wax ak ndaw si ne ko yow daal xaw ma lu la jot am bi na ñëw léegi loo ciy xaar na ñëw rek la ca kanam yàllaa ko moom. mu ñëw ne kon sama njëlbéen dund naa am mujj bu yeboo ma ñàkk ndaw si ne ko te nga déglu ma nag mu ne waaw dinaa la déglu bu njëkkee añ mu ne yekkal añ bu toll ni bi nu yekk mu yàq ko mu ne yow jox ko amul ab añ bu xottee mbubb mu ne xottil mu ni mel mu indi ko mu ne ko jox ko ki amul mbubb bu génneeb dërëm joxe mu ne joxal seetal ki amut nga jox ko lu mu jëfandikoo rek jox ko ki amut ba mu demee ba dundam xaaj yonent ba woo ko mu ñëw mu ne sa borom nee na gërëm na la dootoo ñàkkati mu ne loolu mooy yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit yàlla dina far lu ko neex itam mu bàyyi ko fa mu ne bu fekkoon du loolu kon ñaan du am sens kon ñaan du ko jar bu fekkee ne yàlla lim dogaloon rek jeex na rufiatil aqlaam wa jaffati suhuf fekkoon ci loolu la yem rek xalima gay bind yëkkati nañ ko du bindati téere bañ ko bindoon fendi na duñ bindaat ci kawam kon ñaan du am benn maanaa du jar a def ngay toog rek yàlla dogaloon dogal na ko ba pare mu ne waaye far gi muy far lu ko neex mu bàyyi fa moo tax ñaan di am place loolu mooy pirim juróom-ñaareel yamhu llaahu almihana wal masaiba bi sababi du'a loolu moo tax bañ na rufiatil aqlaamu wa jaffati suhuf benn waaye ñëw ne yent bi kon nan toog rek buñ defati dara ndax ku ci nekk dogal nañ fi nga war a jëm ba pare kon jarul di jéem a sonn yonent bi ne déedéet i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la liggéey leen jaamu leen yàlla nit ku nekk dañ koy yombalal mu liggéey lu niru fa mu jëm bu fekkee yàlla yombalal la gëm yàlla yombal la ngay jaamu yàlla booye boo nga yaakaar xam ne yow dañ laa rëddal ci ñi nar a texe waaye bu la yàlla yombalalee ak mooy yàlla yombal la ak caay-caay ak kaccoor ak bay diine booye boo nga xam ne it dañ laa bindal ne da ngay texee di de moo tax mu ne i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la loolu mooy yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit ñu ne loolu tax yàlla di ko def mu ne waaye ndaw nekk na fi moom umul kitaab yàlla moo ko moom registre bi moo ko yore comme moo ko yore nag lu ko neex mu far ko lu ko neex mu bàyyi mu continuer ca loolay tekki de bàyyi na loolu mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wane ne moom day jottali rek li ko yàlla yónni waaye xisaab nag loolu moom yàlla moo ko yore moom nag jottali moom looloy mbiram moo tax mu ne wa imma nuriyannaka in ma moo fi nekkoon ñu jël nun gi sidda ko ci miim mi muy imma loolu la quraaw yi noonu lañ koy jàngee imma nuriyannaka ndem wan nañ la baada allazi lenn ci li nga xam ne naiduhum danañu dëal leen ko aw natawaffayannaka wala ñu faat la fa innama alayka naka war na la albalaagu jottali wa alayna war nañu alxisaab yow daal del jottali rek li ma la yónni xisaab nag ëllëg bàyyi ma ko man yàlla de awalam yaraw ndax xamuñ ne annaa ñun yàlla naati yi ñuy dikkee alarda suuf sa nan xusaa nun koy wàññi min atrafiha ca kawam loolu ulamaawu tafsir dañ koy firee ñaari firi naatil arda nan xusaa min atrafiha benn bi moom yomb naa xam ñépp ñu dëkkee géej dañ ko xam mooy suuf si lu mu yàgg géej gi da koy lekk rek képp ku dëkkee fu sus géej da ngay ñëw ñu naan kër diw géej lekk na ko kii géej jaa nga woon fële ñëw na léegi ba fii loolu moom c'est évident ñépp a ko mën a xam képp ku dem ba ñi dëkkee géej da ngay gis ne géej gaa ngi lekk di ñëw rek corniche yi nga gis yépp lu mu yàgg suuf si géej gi da koy lekk si ba day dugg si ci biir lépp da koy lekk loolu mooy annaa naatil ard nanqusuha min atrafiha loolooy prime zahir mi nga xam ne ñépp mën nañ koo xam
waaye bi ci des nag dañoo wax ne yàlla day wàññi ñi weddi yàlla di yokk ñi gëm yàlla mu ne noonu loolu mooy naatil arda nanqusuha min atrafiha wallaahu yàlla yàqu mooy atte laa muaqiba déet aji weddi déet aji jam déet aji critiqué taqib mooy critiqué ndal di weddi mbir de di ko jam li xukmi atte bi yàlla kenn mënu ko jam maanaam boo ko jamee it yaa jamu waaye moom kenn du ko jam ndax ku jam lu jamu hut yow rek yaa jamu loolu la moo tax mu ne téere bii laa rey ba fii sikk nekku ci am nañu ko sikk waaye ñooñu la kenn considéré wu teguñ leen lenn moo tax mu ne laa rey ba fii kon laa muaqiba li xukmi yi huwa yàlla al sariu li xisaab mooy aji gaaw ji xisaab de waqad makara fexe na la si ne ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci jëkk seen ñoo doon fexeel yonent yi ak diine ji de fa lillaahi ñeel na yàlla almakru dogal bi yàlla du fexe de jamian lépp yaalamu dana xam yàlla maa taksibu la dana fàggu ko kullu nafsin bépp bakkan wa sa yaalamu xal se naa xamal ku faaru yéefar yi nag li man kan la ñeel uqba daari mu jëkk kër ga de wa yaqulu dina wax lazina ñi nga xam ne kafaru wedd nañ ñoo ñëw ba naan yonent bi lasta mursalan kenn yónni wut la nekkuloo kuñ yónni de kul ko waxal ne kafa doy na billaahi ci yàlla shaydan mooy seede bay nii sama diggante wa bay na ku mag yéen fekkee moom ma yónneem déedde wa man indahu ak ñëpp ñi nekk fa yàlla muy malaaka ya ñoom ñëpp day doy nañ ma seede ne man dañ maa yónni wa man indahu képp ku nekk fi moom itam ilmul kitaab yi xam-xamu téere ba te mooy ahlul kitaab ñoom ñëpp xam nañ ne man yàllaa ma yónni de suratu ibrahima alayhi salaatu wasalaam makk la wàccee Qurtubi loola nettali saar wi mu ngi mel ni imtidaad la saaru raad moo dal di wéy rek di wax moo tax dafay jéem a leeral lépp luñ ba mbëstan ci suratu raadi bismillahi rahmaani rahim alif lam ra allahu alam bi muraadi kitaabun li ci des téere la ansal naa wàcce nañ koy léegi jëm ci yow yonent bi di tuxrija ngir nga génne naa sa nit ñi mina dulimaati ci lëndëm yi ila noori ñu jëm ci leer bi ni rabbihim digalal seen borom ila siratil aziz yi ñu jëm ci yoonu yàlla mi nga xam ne aji not la ci kàttanam alhamidi ko di ko ñu sant allahi kooku yàlla badal la ci turu yàlla wu jëkk bi ila siratil aziz yi mënoon na wax ila siratillahi rek waaye siratil aziz yi kon allahi badal la lazi mooy ki nga xam ne la woo ñeel na ko maa fi samawati li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa waylun mbugal lil kaafiriin ñeel na yéefar yi min azabin ci mbugal shadidin mu daa ji tarde la dina ñi nga xam ne yastahibuun ñi ngay bëgg alxayaata dunda ba duniyaa bu daa ji jege ñu gën kaa bëgg alal axirati ci àllaaxira wa yasudduuna ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla wi wa yabguunahaa ñu koy sàkku iwajan mu dig dëng ulaayika ñooñu fi dalaal ñoo nekk ci réer baidin guddaa ji sori dëgg de wa ma arsalnaa mosu ñëwee ni min rasulin ci benn yonent illa bi lisaani qawmihi lu mooy ca làmmiñi nitam ña li yubayyina ngir muy biral lawum ñeel leen fa yudillu laahu dana réeral yàlla man yashaaw ku ko neex wa yahdi mu jubal man yashaaw ku ko neex wa yàlla al azizu mooy aji not ci kattan al hakim yàlla mooy aji xarala de mu ñëw ci muhimmatu rasul lan moo tax yàlla yónni yóninte yi buur ne wala qad arsalna yónni nañ Muusa bi ayatina ci suñuy kawtéef Muusa yónni woon nañ ko joxoon nañ ko ay kéemaan waxoon nañ ko ne anaxrij génneel xawmaka saw nit mina dulimaati ci lëndëm yi ila nuur ñu jëm ci leer gi wa dakkirhum na nga leen waar fàttali leen bi ayaamillaahi ci li nga xam ne mooy xew-xewi yàlla yi xew-xewi yàlla yi nga xam ne moom la xewaloon ci ay xeet ba mbugal leen ayaamullaahi ay waqaa'iul umam as-saabiqa loolu ayaamullah inna bi daalika ji nekk li ci loolu laayatin kawteef li kulli sabaarin ñeel bépp mu ñàkkoon shakurin koo xam ne ku ñu sant la wa iz qaala ba waxee Muusa li qawmihi ñeel nitam ñene uskuru fàttaliku leen ni'matullaahi xewul yàlla aleykum ci yéen
is anjaakum ba mu musalee leen min aali firawna ci nitu firawna yasumuunakum ñuy togg leen soola adabi ñaaw ak mbugal ba nga xam ne ñu ngi leen di togg ñaaw ak mbugal de mooy dañuy rendi ñu góor ña yu dabixuuna ñu ngay rendi abnaakum seen doom yu góor ya bañ leen rendee nag wa yastaxyoona ñu desal nisaahum seen ñu jigéen ñi wa fi dalikum aji nekk la ci loolu balaaw nattu azimun bu màgg min rabbikum seen borom way ta dana nee na na nga fàttaliku na nga xamle wa iz jàngatal ba ta dana bay xamle rabbukum seen borom na nga jàngatal nit ñi fàttali leen bi yàlla di wax naan la in shakartum dem sant ngeen ma la azidannakum danaa dolli leen ay xéewal de waaye wala in kafartum su ngeen mu weddi yàlla nag mooy nga sant ku dul moom rek boobu santee ku dul yàlla rek weddi nga ko inna azabi naka sama mbugal la shadidun aji tar la de wa qaala wax na Musa in takfuru su ngeen weddi woon antum yéen wa man fil ardi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf su ngeen weddee yàlla ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf jami'an boole seen fa inna laa nag yàlla la ganiyun yàlla aji giijal la hamidun yàlla ku ñu sant la Musa ci la bokk Musa ibn Imran ma ngi bokk ci bani Israil Musa ibn Imran ma ngi bokk ci giirug sëtu Yaquba yi nga xam ne ak sëtu Ibrahima yi nga xam ne Yuusuf moo leen indi woon Afrique mu di Égypte ndax Yuusuf moo ne woon waatuni bi alikum jami'an yéen ñëpp ñëw leen ñu ñëw fukki doom yooyu ak ñaar ñu mujj meññ mu nekk fukki giir ak ñaar yooyu nga xam ne tey ñoom la Musaa jël muy fukki famille ak ñaar delloo leen nag ñu delluwaat Palestine kooku moo di Musaa ibnu Imran ci yonent yu rëy yi la bokkoon ku amoon kattan la Musaa at mi muy juddu bu xaabay Égypte yi dañoo wax Firawna ne ko ren ji gune gu góor dana juddu kooku sa nguur gi ci lay jeexee Firawna ne kon loolu saafarawu na wër leen rek ku juddu di góor rek rey leen ku juddu jigéen ngeen bàyyi fi ndax ku góor lañ ma wax ne mooy jël sama nguur gi te ren lay juddu kooku saafarawu na dag yi nag su ngeen sàgganee kenn juddu di góor reyu leen ko yéen lay rey ñuy wër nag daldi marqué nañ jigéen ñi ëmb yépp ci dëkk bi di fuglu nag rek di xaar ku wasin rek ñu ñëw buy góor rek ñu rey buy jigéen ñu bàyyee la ko ba ñu defee loolu benn at mu metti lool xibti yi copte yi daje ne ko yow Firawna yaa ngi def lu wóorut bani Israël ñi ñooy suñuy jaam tool yi ñoo koy bay ñooy dawal fas yi ñooy wëgg nag yi ñooy wuti ñax mi ñooy tabax néeg yi ñooy defar birig yi ñoom ñooy suñuy jaam ñu leen di liggéeyloo nga ne ku ci juddu buy góor nañ ko rey danañu toog ba kenn ku nu liggéeyal duñ ko amati nag léegi loolu du xel mu ne nu may def mu ne da ngay jël ren nga ba ku juddu góor ñu baal ko bu déwénee nag ku juddu di góor ñu rey waaye mu ne waaye ren moom baal ñuy rey rek ren moom na wéy bu déwénee kon wala déwén jeg dinaa jël at moomu muy rey nag ci la Musaa juddu Musaa nag baayam mu ngi nekkoon ci waa bani Israël ñi nga xam ne ñu ngi ci biir palais bi nekk ak Firawna di ko liggéeyal ñépp xam nañ ne jabar ji ëmb na keroog bu mu juree ñu bëgg kaa rey mu nëbb ko mu fassiroona yi am nañu ci xaabaabal naan da koo def ci cin la Jibril xamba koog yëpp amu ca dafa nëbb doom ji rek yàlla may ko nag amul benn màndarga buy am deret bu wane ne am na doom mu nëbb doom ja ñu wër ko fu nekk gisuñu ko ana doom ja mu ne ana doom ja xanaa dafa dee mu ne xëy na man daal maa ngi nii ni ngeen ma gisee mu nëbb doomam ba ñu wëree ba gisuñu ko nag mu daal di ko jël ne daal feeñal ko te balaañ ma ba dana feeñal ko ñu rey ko daal
ma sànni ko ci àll ba moo ma ko gënal mu daal di génn dem ba ci àll ba ba ci benn taatu garab mu botti doom ji lalal ko teg ko fa ndeke am na jeneen jigéen joo xam ne moom it dafa ba jëloon doomam sànni ko ñu di ñaari liir ñu nekk ci àll ba ca ron garab ca ci lii di leen romb di leen sàmm di leen wattu ba dara du leen laal jibril mooy ñëw ca Moussa moomu nga xam ne ma ngi ca ron garab ga te du duut Moussa ibn Imran di ko nàmpal di ko jox loo xam ne moom lay lekk jigéen ji nag wóoluwut àll ba moom daw na jëli doomam nëbb ko ci biir alquran yàlla ne ko léegi da ngay yett genn gaal nga def ci sa doom ji sànni ko ca ndox ma soo ko sànnee sam noon di samam noon dib noonam dana ko for su ko foree kooku moo la koy yaral doo ci am benn peen benn coono ba mu mat a yónni yàlla yónni ko mu daal di dem ca ministre ba yettaloo ko gaal mu ne ko loo koy doyee mu ne dimbali ma rek gaal gi na guddee nii na yaatoo nii te bu mu seen ndox mu yett gaal gi indil ko mu jël doom ji def ci mu daajal ko ministre ba dem ne da koy waxi ba mu demee ba ci buur ne gis naa dootu mën a wax mu noppi ba yàgg mu génn dem mën a waxati daw ñëw ne buur gis naa du mën a wax rek noonu la ko yàlla téye ci kéemaanam ndax yàlla moo ne woon yaay ji yàlla moo ne woon umu Moussa comme ni mu xalsee ñëw ci kanam aw turam nag murjifoona yi ak tariixkat yi lu nekk lañ ci wax ne nañ aw turam boo ko xamee da ngay am xaalis wala boo ko liggéeyee da ngay am nangam ñu ngi koy gëstu naan la tudd ñii ne yu kaabidu la tudd ñii ne yu xaanisu la tudd ñii wax leneen ñii wax leneen waala kullin aw turam alquran andiwu ko hadis andiwu ko ndax amul importance bi ko yàlla wax daal umu Moussa la wax bu amoon njëriñ kon alquran danañu ko wax umu Moussa rek la wax moom ci la yem soxna si dal di jël gaal ga ba guddi mu yenu ko sànni ko ci géej ga ba mu ko sànnee nag toog fekk alquran ne na ko nag yàlla ne na ko sànni ko rek inna raadoohu ilayk wa jaa'iluhu min al mursalin daan la ko delloo si te daan ko def yonent sànni rek ci géej gi te ñëw falqi fil yam fal yulqi yamu fi saahil jukka gi moo koy sànni ci tàkk gi mu sànni ko ca dex ga muy feey di tëmb Firawna bu ngoonee dañ koy tegal piliyaan bi ci mu jàkkarloog niilu Misra Égypte seen niil boobu ndox mu neex la lu nekk lañ ciy liggéey daanaka ab xiram la ci ñoom dañ ko fonk égyptien foo ko fekk day bàkkoo niil lu yàgg ci seen sharaf la bokk Firawna fa lay toog nag niil bi piix mi di dikk nag mu toog ba yàgg am ku ne Muusaa kooku ci làkk copte mooy ab bant ma nga ne ca ndox ma shaa la woon gannaaw gi dañ ko woyefal def ko saa muy siin su wow waaye Chine la woon Muusaa bantaa nga ca ndox ma loolu ci làkku Xibta noonu lañ ko daan tuddee Firawna indi leen ma ko muy fay di ñëw ba jege si gaañe dawal gaal ya dem labbi gaal gi tegal ko Firawna woo leen techniciens yi mu ñëw mu ne na ngeen ko dajji ma xam lu ci nekk ñu dajji rek fekk ci benn xale lu góor boo xam ne bu rafet la ñu daal di ko génnee Firawna ne waaw kay kii nar a jël sama nguur gi nag mu ngi nii gaaw leen yóbbul gaa yi ñu rey ko Asiyatu ne ko déet buur bul gaaw asa an yanfa'na aw nattaxizu waladan aman na mu jëriñ ñu ëllëg te duñu maag yow amoonu doom sax kon nan ko doomoo mu nekk suñ doom ndax doom yi koo jëloon adopté ko yaayam ne maa ko moom waaye doom joo xam ne géej gi la ko indil moom soo ko adopté mu nekk doomam mu nekk ci pale bi ñu yar Moussa nekk fii ñu bëgg koo nampal nag ñu ne feragut ñu ne nañ ko nampal jigéen ji ñëw rek Moussa bañ yaay ji nag tiit na lool ndax dégg na ne am na gaal guñ daj ji fekk nañ ci ak gune te Firawna jël na ko mu tiit ca daldi ne magi Moussa ku jigéen daldi ne ko na nga dem xussi na nga dem wuti xibaar ci Moussa an junub ci bul sori nag demal ci weti pale bi rek nga déglu ba xam dégg naa fa sama doom ja soxna si daldi dugg si ci biir kër gi
biir kër Firawna ne dégg naa yéen a ngi wut ku leen nàmpalal seen doom ji mu xool ko xam ne kii rakkam la xam ne kii moom ñoom mu ñoo bokk yaay mu ne man de mën naa leen a tegtal ku koy nàmpal ku laab biir ndax moom it dafa jur mu bokk ci ñi ñu rey seen doom soo ma delloogut ala adullukum ala ali baytin yakfuluuna lahum lahu naasihuuna ñoo xam ne suñ leen ko yaralee ñu laab biir la ñuy doon de ñu ne loolu kay bu ñu ko amee jël ñu daal di ko delloo ci yaayam yàlla moo ko waxoon ne dañ la ko dellu kay taqarra aynaha wala tahzan xolam sedd dootu tiit ñu delloo si ko doomam mu di ko nampal Firawna di ko fay noonu lañ nampalee wa xaramna alayhi almaradia min qablu yàlla xaraamal na ci moom du namp soom benn jigéen lu mooy yaayam ku ñëw mu bañ ndax yàlla moo ko aayee ñu delloo si ko moom yaayam mu nampal ko ba mu fer Firawna fay ko mu delloo ko doomam mu nekk ci biir pale bi nekk ak Firawna ba nga xam ne mu ngi commencé di magsi ba am ay fanweeri at léegi nag dal di nekk nag mbër ku am doole loon moom Moussa ku am kattan la xel mi nag nekk ci mu xam ne moom ma ngi bokk ci bani Israël xam na ne ñoom dëkkuñ fii ay tumuranke lañ xam nañ ne copte yi bëgguñ leen dañ leen di jaamal xeetam bu guddee mu dajale jeunesse bi yépp ci bani Israël di réunion ak ñoom di leen yëgal ne man ci bani Israël laa bokk donte maay doomi Firawna itam maag yéen ñoo bokk position gis nga góor gi li mu nekk du dëgg il faut ëllëg war nañu def benn coup d'état ci kawam dal di walbati mbir yi jaamloo gi muy jaamloo suñu xeet loolu nekkul benn dëgg bu guddee rek ma ngi réunion ak gune yi bani Israël yi di wax ak ñoom di leen ñaax di leen jox ak njàmbaar ak fit ne nag war ngeen a ñeme ndax man doomi buur bi laa kenn mënu lu ma dara te maa leen jiite kon nañ def loolu ñu dal di d'accord nag ba takk seen mbir ne noonu la ñuy def benn bés Moussa di doxantu seen kenn ci gaayam yi mu ngi xeex ak benn copte ñu ngi xuloo kooku nga koy néewal doole Moussa ne kaay leen ñu ne doomi buur woote na kat foog ñu ñëw mu ne yéen lu leen boole ku tooñ ñu layoo ba ñu layoo ñu gis ne copte bi moo tooñ nitug Moussa ki copte bee tooñ nitug Moussa ki Moussa dal di téye waa ji rek dóor ko benn kurpañ mu dal di dee fa wakkasu Moussa fa qada alayhi ba mu ko kurpañee mu dal di dee ci saasi ñu dal di ne mu rey na ko Moussa daw nëbbatu kenn xamut ñu ne am na ku dee ñenn ñi ñemewu ñoo boole ndax doomi Firawna moo rey nit kenn ñemewu ko wax ñu jël rek dal di suuli Israël yi boobu ci ëllëg sa mu xuloowaat ci ëllëg sa wala beneen jamono ca kanam alquran bi la am si la wax am si jooju nag jamono jiw wéy rek la ba mu ñëwee ba mu xuloowaatee nag Moussa ñëw ne ku tooñ léegi nag mbokk mi moo tooñ mu xam ne ku tooñ Moussa dina ko dóor te am na kattan kum dóor dana dee mu dal di ne gaaw leen balaa ma rey na mu reyee woon nit ki démb ñu ne moo reyee nit ki démb ñu ne waaw ñu ne boobu ba tey ga asas secret ñu ngi wër ki rey nit ki démb xamuñu ko moom la ñu ne waaw moom la ñu bëgg ko jàpp mu daw làqatu ñëw ci génn kër ci buntu dëkk ba toog fa nag di fa toog ba digg njolloor ba tànk doggante benn waaye dal di ñëw ne ko Moussa innal mala yaatamiruuna bika li yaqtuluuka ña ngay daje fale di réunion seet nu ñu lay jàppee alkaati yaa ngi lay wër bu ñu lay jàppee bu la police bi jàppee yóbbu la ci Firawna dañ lay rey ndax ne nañ Firawna kii yow yaa am doom mu mbëru di rey nit ñi li tax mu ñemee ko dañ ne doomi buur la mu ne kon danaa ko rey ñu di ko wër nag bëgg kaa rey de ñu ne ko génnal fa xaraja minha xaayifan yataraqabu Moussa dal di génn nag ma nga tiit lool léegi ma ngi dog saaraawu Sina ma nga jëm Palestine ma nga jëm Cham di làqu ji ca yonte Yàlla Shuaybu ba mu ñëwee ba jublu dëkk bi mu agsi ci teen bi dal di wéeru nag di noppaliku mu gis ni ñaa ngi wëgg rek ñaari jànq nga taxaw fale ñoom ñu ngi taxaw ci seeni gàtt waaye wëgguñu de mu ñëw ba ñëpp wëgg nag ba jeexal mu ñëw ne leen yéen maa xatbukuma ñu ne la nasqi hatta yasdura riyaaw wa abuna shaykhun kabir ñun mënuñoo nandal ndax dañoo néew doole te suñu bàyyi dafa màggat amul doom ju góor ñun jànq ji ñun ñooy sàmm ci àll bi mënuñoo wëgg nag ndax teen bi dafa xóot li koy li ciy génne ndox dafa metti Moussa dal di ne kon nag ma wëggal leen
dal di jël génne leen ndox mi ñu nandal ba seen gàtt yépp mandi ñoom ñu dal di ñibbi de Moussa wéeru ci garab ga nag dal di nag xiif ndax fan yi ma am ci àll bi yépp lekkut dal di ne yàlla li ma anzalta min xayrin faqir yàlla lépp loo wàccee tey ci sama kanam ci lu ñuy lekk yàlla soxla naa ko li xiif naa de dafa xiif rek dellu ci yàlla ne rabbi ma anzalta ilayya min xayrin faqir fu yàggut kenn ci ñaari gune yi jigéen ya ñu ne safuur la dal di ñëw di dox doxin waa am kers ba agsi dal di nuyu Moussa mu fay ko mu ne koy naa bi yad'uka liyajzika ajra ma saqayta lana suñu bàyyi ma ngi lay woo nee na dafa bëgg fay la yoolab li nga ñu doon nandalal suñu gàtte ya mu ne yàllaa taxoon mu di ko def mu ne waaye nag moom da cee sonn woo na la nee na fokk da nga ñëw de mu ne kon nag demal ñu dem gune gi jiitu ñuy dem di dem ba ñu demee ba ci yoon wa ngelaw li dal di naawee ay séri gune gi mu naaw ba awram di bëgg a génn Moussa ne ko taxawal mu taxaw mu ne tee nga bàyyi ma jiitu rek nga naan ma ndeyjoor càmmooñ ba ñu àgg ci kër ga loolu la Moussa dañ bañ a gis noonu la ñuy def ba ñu àggsee nag gune ga dal di mu nuyu Shuaybu ñu toog gune gi dal di ñëw moom jànq bi dal di ne bàyyi lu ko dalee tey fayal kii mu nekk sàmm sardi mu ngi bàyyi ko ci charta la sama mbokki pulaar yi mënuñu prononcer da lañ koy wax moo tax loolu indi sardi ñu ne sardi waaye fekk charti la ñuy wax loolu moo indi tur woowu ñu ne na nga ko def sàmmu charte nga chartoog moom li nga xam ne moom nga koy fay gune gi ne ku gën ci koy def sàmmu charte mooy koo xam ne alqawiyul amin la ku dëgër te ñu wóolu ko ñu ne ko noo xamee ne ku dëgër la mu ne teen bi juróom-ñaari góor a koy tëj moom kenn moo ko tijji moo ko tëj kon qawi la ñee lu la xamal ne amin la mu ne bi ma àndeek moom ba sama sëri naawee daf ne naa yéex moom mu jiitu ma topp ci ma xam ne ku ñu wóolu la ndax jamono jii gune gu góor gu am fanweeri at ndaw su rafet su mel ni man samay sër naaw defu ca dara lu mooy bëgg koo gis ban mën naa jiitu kon ku ñu wóolu la lii foofu laa ko xamee ñu ne ko wax nga dëgg Shuayb bu ne ko Moussa loogi yow mu ne man maa ngi bokk ci bani Israël man nii ak naa nettali fu mu jaar ak ndeyam ak baayam ak ba mu juddoog bañ ko sànneeg fa mu yaroog ak li mu def ak ba rey nit ki ñu bëgg koo jàpp mu daw mu ne ko damay wut fu ma làqu Shuayb bu ne ko kon nag laa taxaf najawta min al qawmi zalimin ba mu ne ko faqsusil qasasa na nga nettali fi nga jaar yëpp mu nettali ko ba mu jeexal mu ne ko laa taxaf najawta min al qawmi zalimin bu ragalati mucc nga ci ñi nga xam ne ñoo doon tooñ yow léegi raw nga léegi nag dama bëgg yow nga féetee am foo féetee ndax ab surga bu nekk war naa am fu mu féetee donte bi muqaabil la lu yées ci surga mooy koo xam ne du def dara dafa daan yàcc rek bu ñu toggee mu lekk waaye laa yuharriku saakinan Moussa nanguwut loolu moo tax Shuayb bu ne ko léegi uridu an ankihaka dem na tey haatayni ala an tuajirani samaniya hijaj léegi dama bëgg may la kenn ci sama ñaari doomu yu jigéen yi wante nag danga may sàmmal juróom-ñetti at loola moo di can gi hijaj moo di buñ ajee ba aj del si moo loolu moo di at loolu la juróom-ñetti aj nga may sàmmal loolu moo tax ñu koy firee ay at de soo ko matalee fukki at nag ma xam ne goro bu baax nga waaye man daal juróom-ñetti at yi rek la ñu chartoo Moussa ne ko kon nag ay yemal ajalayni qadaytu fala udwaana juróom-ñett ak fukk lu ma ci def kenn du ma mere mu ne ko déeréet mu ne allahu ala ma naqulu wakil yàlla moo ñu seede ñun ñett si ñeneen suñ pacte Moussa tàmbaleen di sàmm mu ngi ci àll bi amul benn nitu yàlla lu mooy danañ la yar ci yàlla tarbiya Moussa sàmm la woon tarbiya Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sàmm la woon ak def tijaara ak dem ak wéet dem xaaru xiraa fokk ngay wéet te sàmm moom bu fekkee muy nit kuy xaatal jëm ci yàlla moo gën a yelloo mën a gaaw a àgg ci boromam ndax moom rekk la ak bàyyi ma yi amuñu xel du ñu wax moo garab yi la ak àll bi ak boromam bu xoolee malakutu samawaati wal ardi mën naa gaaw a àgg ci yàlla Moussa nekk na ci loolu ba juróom-ñetti at yi mat
ñu may ko ndaw si ne nañ ndaw si kiñ ko may mooy ka ko wooyi woon ndax kooku moo bëgg Moussa ba yéemu ca ne inna xayra man istajarta al qawiyul amin kooku moom ku bëgg Moussa la ndax ne na qawi la amin la te buñ lay may nit fekk mu yéem la yéem sa njàmbaar yéem sa fit yéem sa ngore loolu dana dëgëral sëy ba moo tax moom lañ ko may bañ ko mayee Moussa continue di sàmm yeneen ñaari at yi ci des di leen ko may fekk mu ngi nekk ak jabaram mu matal ko ba matee yeneen fukki at muy fukki at fekk Moussa léegi mat na góor léegi mat na ñeent fukki at yu mat sëkk nag mu daal di dugg ci nee bi boromam daal di ko yónni Shuaybu daal di ko woolu daal di ne jëlal yet wi sa borom nee na ma yónni na la nee na yet wi bul teqali ko ak moom dana la ci wan ay kawteef yónni na la waaye xam nga fu ñu la yónnee ci sa nit ña Firawna ma la génne woon foofa lañ la yónni waat fekk na Firawna mooma ko yaroon yërëm ko mooma dee na léegi te moom amutoon doom lu mooy Moussa kon doomi bàyyi tax ya keneen moo ci ñëw nekk Firawna waaye bi ki ko yaroon bokkul ak kii xeex ak Moussa de ndax kooku amoon yërmande la ci moom ndax bëggoon na ko kooku nag nga xam ne moo nekk Firawna léegi aw turam dëgg mooy Miniftaax moo di aw turam moom lañ bind ca turu usra ba ca lawxa ba ca musée ba noonu lañ ko fa bindee kooku nag mooy ki nga xam ne moom la Firawna moo remplacé Firawna moom la Moussa labal mooy Miniftaax ulama yi ana kañ lañ ko xam yàggut mooy bi nga xamee ne Firawna rongeur yaa ngi koy yàq ñu yenu ko yóbbu ko France pour opérer justa bi pour bëgg mu des fa rek ba léegi ma nga fa bu ñu demee nag gars yi seet nañ ne yaxu faari Miniftaax dafa gombalu ñu daal di ne kon kii moom lañ labal ndax kii moo dee ci xëx ni mu doon xëccoog noyyi gi di noyyi di xëcc muy dem dafa xëcc dikkut ba faar yi lemu mu daal di dee noonu kooku moom moo dee ci xëx noonu la ko ulama yi xamee Moussa nag yàlla ne ko izhab ilaa Firawna innahu taxa yónni naa la waaye ci Firawna ma nga ragal dem fa ndax bew na toog na ba ne léegi moom mooy yàlla Moussa ne yàlla yaa ngi may yónni maa ngi dellu Égypte gëj naa fa fukki at man li ma nàmp làkku bani Israël la sama yaay Israëli la làkku copte déggoon naa ko waaye jóg naa fukki at fàtte naa ko ñëwaat naa ba dégg arab ci làkku arab yi fii ci Cham nga di ma yónni nag ci koo xam ne copte la réew may làkk du ma am fasaxa gu ma jottalee ndax nit ku ne làkk yu mu nàmp ci la mën a jottalil ay nitam ba ñu dégg ko te man nàmp ma làkk wi te fàtte naa ko kon nag yónnil sama rakk Haaruna moom mësula génn foofa yàlla ne ko nangu naa loola yónni naa sa rakk Haaruna boo demee da nga fekk mu nekk yónnent de Moussa ñëw ba mu ñëwee ci guddi wër Haaruna ba gis ko ne ko yàlla yónni na la mu ne waaw yàlla wax na ma ko dafa ne na nga ñëw ànd ak man nga jàppale ma ñu dem ca Firawna de mu ne waaw ci ëllëg sa mu ñëw dem ca Firawna daldi ne ko dama laa nuyu si mu ne kii kan la mu ne Moussa foo demoon mu ne maa ngi woon Cham mu ne lu tax nga ñëw mu ne yàlla moo ma yónni ci yow mu ne ci man nag mu ne waaw ak Kupte yeeg ñi fi nekk yépp ak bani Israël yàlla daf maa yónni de mu ne waaw doy na waar de ndax am na jeneen yàlla ji dul man waay mu ne waaw yow doo yàlla mooy yàlla mu ne waaw yàgg Haaruna yéen a bokk gëm loolu mu ne waaw mu ne man rabbukuma yaa Muusa kan mooy seen borom yéen ku dul man mu ne suñu borom mooy ki nga xam ne aata kulla shi xalqin xalqahu suma hada mooy koo xam ne képp kuñ bind moo la bind ku jub itam moo la jubal kooku mooy yàlla mu daal di wax mboolu bi ko war ne waaw lil malay xawlo ala tasmaun xanaa du ngeen dégg li waa ji wax waay moom day nee na jeneen yàlla ji mooy man am na ñu ne buur kii day caaxaan rek dara la munut ñu ne waaw maa baalul qurunil ula bu fekkee yàlla la yónni nettali li ma histoire mooy maa si fi jaaroon nan lañ fi jaaree
Moussa ne leen loolu ilmu inda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa loolu sama borom xam na ko yàlla du réeree dara du fàtte dara waaye loolu taxumaa jóg sama borom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan si moo bind suuf si mooy borom aljanna mooy borom safara mooy rey mooy dekkal ku am wërsëg moo la ko jox ku dee moo la rey kii mooy sama borom laa wax Firawna daal di ne kii nag waxam ji bu jëmee kaw am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee rek dañ koy gëm wax ju logique la waaye nag lan mooy sa kawtéef Moussa sànni yet bi mu soppaliku jaan mu ne lii rek la mu ne waaw mu ne lii kay Égypte la fekk baax na fekkee lii la daal dina gaañi kii day moog rakkam bëgg nañ leen a génne réew mi bi sérima ñoom ñaar nag ñu topp seen tariqal musla seen yoon lañ bëgg a topp jabar ba yore réew mi ñu ne ko lu ciy pexe Firawna ne léegi dama bëgg ngeen yónnee ci dëkk yi bu xaaba yi yépp nañ ñëw jabarkat yi yépp dañuy ñëw nu njonganteeg Moussa ba njong ko ba mu xam ne fekkee li mooy kawtéefam du dara ñu ne nañ def loolu ñu ne bu ñu yónnee nag ci madayin yi yaatuuka bi kulli sahirin alim ñoo ni la képp ku xam jabarkat yépp dikk nag ci kanam Moussa ba ñëwee nag ci kanam Firawna mu ne leen léegi dañuy njabaranteeg Moussa waxat xaaba nag képp koo xam ne not nañ la kooku perte nga ñu ne waaw buñ ko notee nag léegi lan moo nu ñeel ndax da nga ñu fay mu ne waaw danaa romb fay leen da ngeen bokk ci muqarrabuuna yi ñi ma gën a jege da ngeen ci bokk léegi ñu ne kon nag baax na nañ def loola ñu ne kañ mooy rendez-vous ba ñu ne an yuxshara naasa duhan bu samdee ci yoor na ñëpp daje ñu def tribune ba tant bi ñu tantal Firawna ñëpp daje nag ba ñu dajee Moussa ñëw ànd ak quelque ci bani Israila yi ak Haaruna yore aw yetam de jabarkat yi ñëw am ko dugg ci géew bi ñu ne Moussa defal mu ne def leen ñu ne Moussa sànnil ñu ne sànnil alqu ma antum mulquuna ñu ne déer yéen sànni leen yéenay njëkk sànni am ko dugg ci géew bi ren di genn gune gàddu ko wër ak moom géew bi supp ko mu dox demu yoonam am ko dugg ci géew bi rey kenn xar ko tasaare ko boole ko mu dekki mu sëpp ko am ku dal di jóg dal di jël ay pas ak i wëñ dal di ko sànni ci géew bi mu soppee ko ay jaan yu bare Moussa tàmbali nag di lox nag dal di waarukat yaakaaroon na ne moom rek la yàlla jox kéemaan yet wuy soppali ko jaan ñii jël ay wëñ def ko jaan yu bare Moussa nag dal di nëbb ci boppam ay ragal xiifatan yàlla ne ko laa taxaf wala yaxaafu ladayya al-mursaluun man ku ma yónni bu ragal Moussa fàtte na ba jaaxle na xamatu sax yet wa fa mu nekk yàlla ne ko maa tilka bi yaminika lan nga téye ci sa loxol ndeyjoor mu ne sama yet waa mu ne alqi asaaka sànnil yet wa Moussa dal di sànni yet wa mu soppeeku mel na ñës jaani ñangoor ju rëy yoo xam ne dafa tuppant dal di jóg ci géew bi watu rek dal di lekk jaan yu ndaw yépp mu wan na leen topp nit ñi nag di leen seret yi di buusu jabarkat yi dal di daw Firawna dal di daw ku nekk jëli dàllam ñu tasaaroo jabar yee ñu laaj leen mu ne lii du njabar jaani ñeengo du buusu mukk du seret yi jaani ñeengo kenn mënu ko def ba mu sereti waaye jaan juy buusu yooyu jaani dëgg la loolu la jabarkat yi wax loolu moo tax ulama yi ne looy xam na nga ko xam bu baax a baax ndax ku ci lu ci bokkul nga xam ko ñoom dañoo xam jabar lool bi jaan ji ñëwee di buusu rek ñu xam ne bokk ci ñu ne lii dëgg la lii du caaxaan ñu daal di ñëw sujjóot ci kanam Moussa daal di amanna bi rabbi Moussa wa Haroun ñun gëm nañ yàlla ji nga xam ne mooy yàlli Moussa ak Haroun Firawna dégg ko ne amantum lahu qabla an azana lakum yéen a ko gëm te man joxewuma ci ndigal ne nañ ko gëm waaw xam naa ko complot la ndeke moom mooy magi bu xaaba yi moo leen ko jàngal li mu nekk ci àll bi yépp mu ngi jàng bu xaaba moo leen sut moo tax yéen ñëpp ngeen gëm ko de inna hada la makrun makartumu fil madinati pexe mu ngeen fexe woon ci dëkk ba la ne na ngeen jabarante mu not leen yéen ñëpp ngeen tuub dem ci moom ndax ñëpp topp ko waaye da ngeen xam de la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum daa dagg seen loxo yi seen tànk yi daaj leen ci kaw garab yi de
gaañe ne ko faqdi ma anta qaadin innama taqdi hadi alxayatu dunia defal loo mën a def de ndax yow li ngay def